am mbégte contentement ci jàkkaarloo tey seet si nit kenn du la ko naataam kenn du la ko wax muy 2S doomu Tëngéej ku ne xam na ko fii ci Tëngéej mu doon préparé démb open press di waajal combat am moom top 5 combat bu neex bari yàlla def na am na nu mu demee woon ci open press moo tax tey ñëw tey di ko jël tey bëri ñu ngi lay siyaar bu baax. ñu lay bëggee. di bëggee aussi waa seen lit TV ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. di leen siyaar di siyaar waa Tëngéej gi yëpp. bu lim da ngay juum. di jël nuyoo di ko teg si loxo yàgg baax président Rio Sel. di bëggee waa Rio Sel yëpp. particulièrement fi may yow muy déggoo jokkoo ñu ma seq joor ko montagne bi ajana xam nga. teen nguy dëkk yi wër kii yëpp maa ngi leen di bëggee di leen siyaar. bëggee aussi tamit waa jokkul waa guy muy fu doomu Tëngéej nekk rek. maa ngi lay bëggee waa lébu nga xam nga. di siyaar ñoom nag. xam nga surtout fu ma suñu jolof-jolof mbokk jolof-jolof maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ku lim da ngay jum. jolof-jolof yëpp képp fu ma mën a nekk maa ngi lay tàllal sama loxo di la wax nga ñaanal ma si combat bi incha allah. yàlla may ñu ndam. nee nañ 2S nekkatul 2S si Jorgo montage nee nañ 2S su Tëngéej la léegi. waaw parce que actuellement nii 2S moom 2S fépp la moom. waaw 2S kenn mënu koo natt pour l'instant nii si benn koñ. saa 2S fépp la waaw partout kay. ma la Tëngéej nag waaye boo demee yëmbal am naa fay supporter Pikine xam nga ay Parcelles xam nga Kaolack Mbour Thiès foo mën a dem ba Ndar am naa fa ay supporter kon 2S ñëpp la saa ñu tool yi mais 2S yaa ngi dem 2S di seet waa 2S doo ma foofu mais wax dëgg yàlla maa ngi leen di yóbbante di leen jox yóbbante chaque fois nag maa ngi leen yóbbante mais gisaguma sama bopp wax dëgg fa yàlla nag nañ dem 2S 2S nag dañ faa war a dem loolu nañ dem 2S maam Cheikh te Karajo war na mën a dégg li Karajo xam nga Modou Mbaye Père Begaay xam nga ñun wër 2S yëpp Père El Hadj Ndiaye ñu ngi lay tàllal suñu loxo ñun nag boo dëgg yàlla dafay bàyyi télé yëpp tuddee suñu bopp 2S kon nag da nga war a ñëw teg ñu loxo parce que instant ñun loolu rek moo ñu manqué dëgg la lépp a ngi fi nekk bëre beeg xeex beeg xam nga doole ji macha allah lépp a ngi fi léegi nag moo ji manqué mooy ku ñu pousse parce que gars yi moom bala ñu la pousse moom faaw nga nekk si mbartan nga xamante ni pousse mu dem ñàkk pousse mu dem doori ñëw di boroxloo actuellement ne si jaayante bi nii gars yi nan lay bàyyi ak sa bopp yow xam nga yow say gars yi ngeen koy jóg ak a daanu xam nga di ko jaayante agent yi ngi si xaaxaam bi nag fu métti bi nag fu tar fi looy wax ni barki yéen di yàlla maa ko amoo jàppale su ma déggee xam man leen laa xalaat si combat côté mobilisation jàppale bay yi may jàppale bay ñuy jëndal booy ak kaar yi ñi dem pour stade mais pour kàngaa bëre amul adversaire mooy tëdd xalaat rek maa fekk may nelaw nii waaw adversaire mooy tëdd di xalaat amul muy top 5 ak keneen ak keneen ok yàlla xam na ko xalaatuma ko du si doole ji du si bëre bi du si xeex bi yàlla daf ñuy suturaal loolu yëpp dañ ko mën macha allah mën nañoo bëre mën nañoo xeex am nañ doole macha allah kon amul lu ñuy tiital mbër dëgg la boobu li mu yaakaar si combat bi na ko andi rek noonu nañ fa ñëw te ëppuñu ay mbokk muy ñaan si ñaan la ko teg ëppuñu ay mbokk yàlla xam na ko loolu def dem si open press demoon nañ bay ñëw sax mais yàlla ji am ko xam ne nawet ku xam ne kii naka la fay demee taxul ni nga tegg sa tànk danga kaa def waaw ngëneel la parce que booy démb dañoo ferdali seen cofeel si man boo gisee si taw bi booy si diggu ndox mi si diggu ñàngatenge la booy di jaayante di xuus barke alxuraan di ñëw fekk si ma booy yàlla ji taw bi di wàcc seen kaw booy bàyyiwuñu wallahi am booy bougé centimètre moment boobu loo sentir waaye dama gën a jëg waaye loo xamante ni billaa wallahi wa taala ma la leen mooy dee bakkat bi incha allah ndab li dama leen koy indil parce que loolu rek laa leen mën a faye wallahi booy dañ ma gën a yokku courage yow gën ma yokku jom billahi ñu ngi gis benn tànk bu ndaw xam ku dem xam naa ne ay ñaari at lay am ak ñetti at ci biir ndox mi moom mi topp la billahi ay booy yu ndaw booy yu doo xamante ni billahi moo tax dañ ma gunge ba guddi gi dañ ma gunge ba sama fii nii barke seeni bàyyi ma benn yoon aspo moo leen mujjee wax sax dem leen ñibbi seen yaay ak affaire yooyu noonu xam na ay booy ngay génn fii ni tout tànk yi chaque jour naan 2S ñi topp la barke axoon booy dem si suba gi leen ñëw fii nii ba ngoon open press yàlla xam na ko démb affaire yi di taw seen ko booy ñi buuñu kenn buujool fi nga taxaw te yàlla ji wàcc ko ñëpp mu ànd ak gars yi ànd ak ñoo bokk ma ak samay xarit ak samay andi jàmm supporter waa Tëngéej ñëpp bàyyiwuma kenn bàyyiwul ñi nga xamante ni ñoo jugee dëkk ak dëkk barke Seydina Mohamed ñi ngi jugee Kër Mbaye Fall ñi jugee Mambilor ñi nga xam ne dañoo jugee Tëngéej Dakar ñëpp ñi ñëw si taw bi est-ce que bàyyiwul barke Seydina Mohamed est-ce que mais dañ may yokk courage waaw ñun bëri am nga combat ak top 5 waaw champion la dañ ko koy nangul waaw adversaire moom wax dëgg yàlla faa nga koy valoriser adversaire
bëri maa ngi koy valider sax nangul naa ko li mu doon. champion la ndaanaan la ay champion la daan. moo la jëkk ci làmb. waaw ëpp la expérience ci làmb. nga doon xale. mënu ma ëpp expérience ci làmb. ndax maa ko bii combat. 7 combat la man bii mooy sama 10e combat. ok voilà ndax ñun dañoo yàgg bëre ñun dañoo su xut bi leen kii. tarbiw parce que ñun dañu koo tarbiw ba bëri ndax dañoo mbapat lu métti dañuy génn si àll bi di bëri mbapat. man bu ma gisee bëre léegi matul. waaw ndax man damay tase yow arène nationale bu mbapat amee damay tase yow arène nationale ba di génn si àll bi di mbapat dañu. waaw di ñam lu xotteeku façon mbër bu ne dañuy déjee moom. est ce que lu combat bi laaj. waaw liggéey nañ ko ak samay mbokk ak samay coach. def li ñu war a liggéey. les jours rek mooy jot incha allah mais li ñu war a bëri moom xam nga bu yàgg. bu laajee xeex te diggante ak moom. moom dañu koy yombalal. wax dëgg yàlla bu taxawee sambu jaag moom duñ tax suuf. at bi génn seen diggante nga daw dox ci kawam. duñ tax suuf laa duñ tax suuf xam nga daan nit te doo ko tax suuf. incha allahu taala bu taxawee sambu jaaga taxaw rek laa la. incha allahu taala du ma tax suuf. maanaam dóor mu daanu. doo tax suuf. day yombalal liggéey bi. dóor bu mu ne këpp. moom xam na loolu sax. da nga xam kan wala yor ay dossier maa ngay dégg mu naan 2 tapel la. waaw 2 du xeex. waaw barke say dégg naa interview muy wax naan 2 tapel la 2 du xeex day yor ne lim nar naka wax yor gi nar naka wax xam naa lépp si suuf la jëm. ok. day oote ci kaw ñu suuf maa ngi koy xaar si lépp. top 5. maa ngi lay xaar si lépp. mais bu indee mbapat. ñoo ko si gën a xoteeku fuuf. ndax ko bëri fuuf ñuy bëri ay 100 et quelques kilos. moom mu matul 90 kilos ñu koy daw si bëri ñun suñu amee ni daw bëri top 5 ñu teg suñu ngem wala ñu oddoo suñu ngem. barke Seydina ma su ma nee ba am lu may daw top 5 si bëri. wala si xeex wala si leneen. damay jël sama ngem ma oddoo ko. nekk na mbër boo xamante ni kumte yóbbu na top 5. champion yaa ngi sóor loolu. champion maa ngi bi top 5 nag. champion la mais maa ngi bi top 5. boo xoolee ñi ma daan doyee bi xoolul sax. top 5. parce que Seydina Mohamed boo xoolee ñi ma daan ak ñi ma bujjee bëre ñoom xool ñu top 5. at bu suuflee moom mu taxaw di la déglu yow nooy def su boobaa. ma dox si kawam. ñu ngi dox si kawam. dox si kawam incha allahu taala. bu ko neexee na toog bu mu def dara. ma ñëw yeewu askan wi. bu mu def dara ma ñëw def lépp incha allah du ma ko daan. ok bu xeexee ma du ma ko bu bëree ma daan. na toog di ma xaar rek. mais yàgg a suivre ay combat am di jël ba nga jëlee combat am dem nga di xool YouTube xool ay combat am naka lay bëree. waaw parce que adversaire il faut que sur clé lay bëree moom top 5. adversaire il faut nga xool ko. waaw xam ay qualité xam nañ seetaan nañ ko seetaan ay qualité seetaan na moom Talla Gaye ak Modou Yamba. waaw dama ko clé sur clé lay bëree. parce que moom daf ñu amee bor ñu amee ko bor muy timit. ah bon waaw. ok. Grand Dakar fii Grand Dakar mbaayo ba ci Demba Ndiaye leneen la indi Karbala jooyloo leen. waaw. nee na nag day fayal Boy Dakar. incha allahu taala dama koy daal jël Boy Dakar du ma ko daan. kon boo ko daan ci Boy Dakar nga jëm. Boy Dakar dama xaar incha allah si kàttanu yàlla si moom laa jëm si. kon noonu la génnaat biir Grand Dakar. waaw yow teg naa sama sées laa fa teg. non soxlawu ma njaxas gi su ma ko daanee incha allah soxlawu ma njaxas gi soxlawu ma jeex jàmm. donc foofu noonu yëpp da nga may adversaire foofu noonu yëpp comme ni nga limee sànq am na ay njaxas ay ñoom ñëpp a ngi fa. moo ñooñu jeex jàmm ñoom ñëpp a ngi fa te yow jeex jàmm sax combat la. jeex jàmm soxlawu ma ko ay defal la tegle soxlawu ma jeex jàmm su ma ko daanee incha allahu taala soxlawu ma jeex jàmm. seen mag waaw Boy Dakar rek Boy Dakar wala ko supérieur Boy Dakar mais bu dul ñooñu soxlawu ma kenn. ay ñëpp Pam Doye nga fa. waaw voilà Pam Doye na ñooñu bëri bu pare incha allahu taala Pam Doye su ma paree si top 5 ngir yàlla nga may ma chance comme yow boobu ba tey amoo combat bala cat daa defal daane ba tey mënoo am combat nga ñëw ñu bëri ma dimbale la comme amoo ay supporter kay nga ñëw ma dimbale la mbër supporter xaawa jox sa doom ndey waaw moom nga xamante ni ndeysaan foo nekk mu kawe loo dugg mu nga jël muy aas gars yi gën nga xam ci aas boobar waaw noonu la demee mag lay ziar doom ndey delloo ziar wér a wér maam Cheikh ñu ngi lay nuyu di lay ziar baax di nuyu waa seen di nuyu di wax gars yi dañ gën a yokk abonné di nuyu Sénégal gi yëpp nag di nuyu waa Tëngéej di nuyu tamit fuñ cosaanoo muy waa Jolof waaw tey jii boo ñu gisee fii ñu toog si kanamu 2S dañoo xam liñ yor quoi ñun dañu xam produit bi ñu yor ñun dañu xam fuñ bëgg yóbbu booy bi
ñun fii du suñ place waaw ak ñu topp suñ ginnaaw yëpp fii du suñ place dafa fekk nag boo ñàkkee jàppale lu ne mun nga ko dund lamb ji instant ñu ngi dund lu tar boo xoolee sama kanam xam ne ni am na lu may yëg quoi heure bi bu defoon man xoolal suñu borom séddee ma benn weccet bi wala dara kon kaari tey duñ taxaw naan ay moodu bi na si jàpp wala ay ñaambay wala nangam ñaambay sax ñu ngi koy nuyu jàpp na si mais dafa am ñoo xamante ne dañ ci war a gën a jàpp instant yi xool laay waxee barki Seydina Muhammad kenn jàppagu si ay benn ñoo si jàpp te ñu ngi deretu jolof xam li ma la wax dëkk biir dundoo ji xam nga gars yi 1000 francs sax 1000 francs buñ ko doon def billaay walaay tikay jar 1000 francs ku ne bu ko doon def tikay jar di nga champion dafa baax si dëkk ñun li ñuy def defaluñ ko mbër suñu rakk dañuy ñëw te làmb facteur de développement la am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo war a ñëw dem teral si seen yaay parce que maanaam sax na si Sénégal ba tey mu bon mu baax mu ñàkk yëpp jeunesse bi dañ koy def buñ ko defu tamit ñeneen dañ koy def kon waa Jolof waa Dundooji autorité yi ñi nga xamante ne mën nañoo jàpp si di nga mbër soxlawul lu muy ñaan nit naan xaama dundal sama jabar soxlawul lu muy naan nit naan xaama jox sama yaay soxlawul lu muy naan nit naan xaama jox asobar lu mu am moo ko war a liggéeyal boppam mbër lu muy am moo ko war a liggéeyal boppam mais ku ne xam ne làmb dafa laaj jàppale parce que kaar yi sarax yi ñaan yi mobilisation bi ak regroupement yi ngay def ku ne xam na ko mais tamit nga dëkk si gox nga xam ne kii yaa ngi moom a yarandoo wala nga yar ko ñu yëngu si benn sport nga mun a toog banque sa loxo gars yi waxuñ pour toucher kenn mais dañu bëgg ngeen jàpp si parce que sonn na fu ne lañ dugg benn ñaambay moo yëkkati 100 000 francs jox ñu di ko sant di ko gërëm tey Jolof gi instant yi bu ñu doon def ku ne ñaar téeméer ak fu waay mën a nekk billaay wala du ñaani sax autorité xam nga ñun ay deret jolof lañ xoolal mënuñoo taxaw si buntu kër jàmbur naan ka may ñu nangam loolu moo ñu téye si làmb quoi mais billahi wallahi taalaay bu doon xoolal mel nañ yeneen ñi fu dégg nit daw sa ginnaaw wala yooyu billahi romb nañ fi ñun ki ñu am lañ bëgg ki ñu am maanaam nga doon jolof si comme ñun lay liggéey benn sa téeméer xeebuñu ko sa ñaar téeméer xeebuñu ko moo ñu gën a dem di taxaw buntu kër Youssou Ndour kon gars yi jéem leen see jàpp ñoom gaynde maa ngi leen di woo marché Tëngéej waa Kaolack ñu ngi def seen devoir waa Mbour nañ ci gën a jàpp lépp woo xam waa marché poisson maa ngi leen di woo booy bu leen xeeb seen dërëm bu leen xeeb seen ñaar dërëm li ngeen bëgg nag incha allah rabbi man maa leen ko assuré muy ndam day ñëw bu soobee yàlla waaw waa ñun duñu am 2 heures di ragal ñun duñu am ku mel ni 2 heures di ragal parce que 2 heures si yow gis nga ko xam li mu la kon tey ñun ñu ngi séntu feneen du kii mbër bu teeyee combat xam li mu war a bëree yaa ngi dégg mbër ëpp ko doole mbër ëpp ko sañ-sañ mbër dàq ko kaa bëree kon ñun kii ragaluñ ko xam nga la leen ragal mooy li ma la wax sànq muy jàppale bi parce que ku amul maanaam dañ ne bu dee da ngeen a def say bu dee da ngeen a benn mat dafa yomba damm quoi mais fukki mat kenn mënu koo damm parce que tey dañoo booloo mais nag ñun bu dee ay jolof la ñi ñoo di ay jolof wala deret ji mooy daw yaa ngi dégg te mënuñ jël benn ñaar téeméer wala benn 2000 fa nga toog nga nekk Kolda nga nekk fa nga toog ne ko mbër may naa benn xale donte mënumaa ñëw may naa benn xale pour mu dem stade yaa ngi dégg kon loolu bu amul rek ñun fuñ dem dañ fay néew doole quoi te ñun yéen lañ yaakaar pour ngeen jàppale ñu yéen lañ yaakaar pour ngeen dooleel ñu si li nga xamante ne suñuy doom ay jolof suñuy doom muy Alboury muy Lion bu Jolof muy 2S muy yeneen boo yi ñëw ay bande 40 ans ñaas ñun yéen lañ ci yaakaar parce que lamb bu facteur de développement te ñu ngi koy xeeb mais lamb ji ñuy xeeb du loolu amagul so mais lamb ji ñuy xeeb mun na dem ba développer dëkk billahi wallahi taala dëkku Siteu bi nu mu tudd caalaan la xaw ma jox yor kan moo ko xamoon fi mu toll nii Siteu maa ngi fay dem di ngémboo adduna yëpp di daw di fa dem te Jolof barki démboog Njaay lañ manqué forage boo xamante ne war nañ ko mën a defaraat mbër yi jug seen tànk fu ñu dugg ko kuñ xam ne la defal vidéo kon tey lamb facteur de développement la maa ngi ñaan képp koo xam ne am nga kurus toog Jolof ñaanalal champion yi mu baaxul ñaanalal champion yi ñu daanu ñaanalal champion yi ñun Jolof lañu am ay doomu Dundooji lañ ay doomu Tëngéej lañ képp ku si mën a jàpp ñu ngi lay woo si combat bi ne instant ne kaar yi jaragu amaguñuy kaar tike yi ñëwagut loolu laa am lu may wax Modou
gën leen see jàpp Modou Modou yi nga xam ne jolo fa leen def lu ñu doon fa lañ fooyee fa lañ defee tànku nen gën leen see jàpp képp koo xam ne am da affaire nga dëkk dundooñi gën a jàpp si kaari ti kay jaragul kaari amaguñ yaa ngeen jëf noonu lañ koy defee saa su ne 2S waaw xol la waxee waaw kii sama waay la poobar bu 2S noonu la demee affaire comme noonu rek gars yi ni ci ñëw jàpp parce que wax dëgg yàlla gars yi nañ bàyyi di faj nit ku dee xam nga day waxatee si dee pare bëgg laa faj nit ki boo koy jàppale donc ngay jàppale si ba muy tële mais boo bàyyi ba muy mën koy jàppale amul sens wala nga bàyyi ba mu tolli fenn bi nga ñëw bukkare ñëw wane sa bopp wane ne fii maa jaay baax maa jaay fekk yooyu amulul sens fekk mi ngi si mbartan bi da ngay puus mu def ñàkk kapus mu def mais actuellement ni nga xam ne fii la métier fii la ngay jaayantee fi ngay ñëw wane sa bopp dëggal sa bopp nga wane ne kii nii carrément am na moom sañ-sañ bëgg naa ko voilà parce que isaa ñu toll nii ku si jàppul tamit fa muy naxari wallahi bu neexee bu si jàpp soxla ma sa ñaar dërëm du ñëw parce que actuellement nii maa ngi koy jaayante ak samay xarit ak samay nit ñi ngi boole seen foofu ak seen ñaar dërëm barke Alxuraan man dama ne woon combat bi su jeexee may bàyyi bëre parce que dafa métti quoi xam nga dafa neexul yow nga am say xarit à chaque fois nga am combat ñu yëkkati seen i 10 000 10 000 5 000 15 000 wallahi yëkkati seen xaalis boo xamante ni xam nga loolu bu yàggee da lay def ak kersa parce que am na ñoo xamante ni mënuñoo ko sax mais dañuy jaayante ba dajale li leen am ba joxe parce que ñoom bëgguñu seen morom yi di joxe te duñ ko joxe mais loolu dafa neexul barke Seydina Mohamed ma rafetul wallahi dama noonu damay bàyyi bëri parce que neexul quoi barke Alxuraan kër da ngeen am ba kersa da lay jàpp bëgguma loolu non wallahi xam nga li ndongo la di wax rek nit kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ wax billahi bu tax doon pexem noonu àdd yëpp ay neex mais gars yi tamit nañ si jàpp ñëw jàpp xam ne yoonu ndaw du gaaw parce que nit ku ne xamul lan lay doon ëllëg waaw dañ leen suur a bàyyi xel ndaw yi parce que ki ngay soofantal ëllëg xëy na yàlla mën na ko soob mu doon leneen parce que nit ki la war a am moom yàlla bi nekk si jëw dara mënu koo tey am waaw nañ nekk si kii bi rek te incha allahu taala ñun duñ bàyyi duñ découragé parce que yoonu ndaw du gaaw waaw li yàlla def si ñu ala kulli haal incha allah day ñëw waaw di am contentement baax a baax si yow wax dëgg yàlla maam Cheikh bu amoon ñaar ñu wala ñeent yu mel ni yow comme fii nii Rio wallahi gën a booy gën a ñëwaat parce que nit ku baax nga quoi barke Alxuraan parce que am nga yëg-yëg wax dëgg yàlla am nga yitte si nit xeewaloo kenn bisam muy mbëri ndaw ba mbëri mag yi xeewaloo kenn bisam waaw aussi di ñaan di bëggee waa Tëngéej ji yëpp surtout sama booy gis naa seen taxawaay xam nga fan si club bi xam nga ñoom Babacar ñoom Modou Lay xam nga ñoom Code Ahmed aw jama xam nga ñoom amee noonu ndeysaan bàyyiwuñu kenn ñoom maam daaw sama xarit bàyyiwuñu kenn xam nga ñoom booy ndaw yi ku lim da ngay jub Malick Ngom ma nga ne ba jëm ñaajo wala isaan yi mooy président mooy tee xaalis mais wallahi day bàyyi demee ñëw xam nga di béggee di ma fi ak téeméer bi seen xaalis yu bëri leen dajale ku si nekk loo mën ak loo mun di jël nuyoo di ko teg si loxo Mor si la ma fi ak téeméer bi nga joxal ma leen bëggee naa leen ñoom ñëpp xam nga di bëggee samay xarit samay am di jàmm ku si mel ni ñoom Poofa xam nga ñoom Tunkara ñoom Maram xam nga ñoom Pape Sada Mor Tania xam nga ñoom Daouda Ngom wallahi yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko ñoom Idi Ngom Baye di xam nga di bëggee ñoom Mbiis Italie ñoom Alburi xam nga bàyyi ñu kenn Baabu Ngom Lion Jolof bàyyi ñu kenn Baara Ndiaye xam nga ñaas 2S mu ndaw sama tooma di bëggee gaa yëpp ku lim da ngay jub balaa groupe si Ibou Sakho maa ngay bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee gaa yëpp ku lim da ngay jub di bëggee aussi waa Thiès waa Kaolack xam na gis naa taxawaay bi waa Jolof di wax gaa yi nañ yokku ñaan yi parce que seen doom instant yi ni muy boo drapeau bi da koy yóbbu woo waa Tëngéej gi yëpp ku lim da ngay jub xam nga waa Déggoo Daaru Rahman waa Jokkoo waa Teenu Nguy Jorga Montagne buy Adana xam nga waa Lébu bi waa Jokkul ngañ sàmm bàyyi ñu kenn buy murit ku lim da ngay jub fépp foo xamante ni yaay doomu réew ma fa maa ngi lay béggee di la sant di la gërëm xam nga di woo la woo si combat bi di woo waa koñ dof xam nga waa rab gi bàyyi ñu kenn ma fiya duwul taysen bi gars yi maa ngi leen woo si combat bu baax a baax ñoom Aba xam nga ñoom Lamine bàyyi ñu kenn ku lim da ngay jub maa ngi leen woo si combat bi ma fiya jagartaay maa ngi woo gars yëpp jagartaay fépp fu kii jagartaay nekk arrêt jagartaay nekk foo même su ma fu mënul def rek maa lay jox sama loxo di la woo si combat bi nga ñëw ñu def convoi incha allahu taala xam nga waa Ada Serif gars yi taximaan yi maa ngi koy teg si loxo Yves Ibrahima maa ngay bégee bu baax a baax moom wax dëgg yàlla day sonn si man xam nga ku lim da ngay jub waa marché poisson gi yëpp xam nga ñoom Aliou Sow ñoom Modou Fall ñoom dañuy yëkki sa xaaj moo jox ñoom Modou Ngoy ñoom Thier
mosoo président délégué bi maa ngi koy woo di ko bëggee xam nga di bëggee tamit aussi directeur Mate Poisson di ko woo mu jaar si combat bu baax a baax sama yaay aw ñang maa ngay sant bu baax di ko gërëm encore une fois di sant waa waalo gi yëpp képp kuy waalo xam nga di jël sant gi nag di ko teg si loxo aw ñang di wax mu bëggeel ma waa waalo gi yëpp bàyyi ñu kenn Saalum Saalum yi sama boy yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Saalum gi yëpp waa Saalum yi képp kuy yenu kees nekk Saalum maa ngi koy woo di ko bëggee solkat yi maa ngi leen di bëggee jël affaire di ko teg si loxo Maas ak Moussa ak sama nijaay Mbay Wayel di bëggee Saalum yëpp di bëggee solkat yi kees yëpp jàkkaarloo waa Ndar maa ngi leen woo di leen bëggee xam nga jàpp nañ si combat yi ñoom jëgg xam nga ñoom bàyyi yóbba xam nga bàyyi ñu kenn waa Ndar gi yëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi Sénégal gépp daal waaw maa ngi fépp bëggee waa Mbour gis naa seen taxawaay waa Kaolack aussi di leen bëggee di leen sawdaat xam naa combat bi dañuy xaar mu ñëw rek incha allahu taala suba incha allah di ngeen fi gis waa Kaolack di bëggee gaa yëpp nag waaw waa Gambi maa ngi leen bëggee ñoom Aliou Ngom xam nga ñi nekk foofu ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen siyaar képp ku ma limul rek waa yëmbal moo taña bëggal ma waa yëmbal bu baax a baax ñoom sax combat day ñëw gis naa seen taxawaay affaire yooyu noonu bëggee ñëpp nag su ma limee damay jum seen law taw bi jaajëf kontaan nañ loolu mooy